وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu leen ziar di ñëwaat ak yéen ci seen jataayu alquran. ñu ngi woon ci jataay yi weesu wax ne waxtu ni muy wuutee waxtu ci kam noo jege yàlla sa waxtu ni muy gënee foore waxtu gi la féete suuf da nga xamee ne sa benn seconde mën naa tolloog junniy ati ki la féete ci ab yool ak barke ci la féete maqaame yi gën a suufe loolu nag li ko waral mooy ku la gën a jege yàlla yaa ngi gën a jege source leer gi gën a jege source xéewal yi ak may yi moo tax fa mu jugee du bokk ak fa mu jëm fa mu jugee fa la mbir ma ëppee moo tax mbir ma day gën a foore foofa moo tax mu ne li tax gaa yu baax yi ne guddik qadri laylatul qadri ci ab aarif genn guddi gi moo gën xayru min alfi shahri lil abidin moo gën junniy weer yi ab abid lu ko waral mooy ndam bi yàlla yi trésor yi yàlla am dafa fees del ak i jaamu yàlla te kenn mënu faa am ab cër lu dul ku fa dem ba seey fa ñi fa seey bay jàkkaarloog xéewali yàlla ya ak may ya ñooñu rek ñoo ca mën a am ab cër bu rëy ñooñu nag kon aarif moo mën a am loolu bu ko defee ci jotaayu tey bi dinañ ci leeral waxtu wuute gi borom xam-xam yi am ci wuute gi am ci weer wi wala waxtu laylatul xadri wax na ne waxtalafu fi waxtiha borom xam-xam yi wuute nañ ci ban waxtu lay doon ñi ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ lu ci mën di xew moom ci weeru ramadan lay doon te it ci fukki fan yu mujj yi lay doon te it ci ab lu tóol lay doon ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne sàkku leen ko ci fukk fan yu mujj ci weer wi da ngeen sàkku ko ci bis bu tóol ñu ne nag mbóot mi nekk ci loolu wax jooju yoon sans la wax mooy fukki fan yu mujj yi nit ki énergie am day jeex ak niteem a nafs baqiyatu nafs di desoon ci yow ci sa âme corporelle sa âme charnelle mooy dee ba jeex tàkk kon dafa mel ne boo dee boo jeexee da ngay àgg ci fanaa ku fanaa nag da ngay des ci yàlla kon dafa mel ne ni nga xamee ne kii soobu di dem ci yàlla cheminement buy li fekk am charnel mi ngi dund yaramam mi ngi dund di des mooy ñooñu ñoo koy doxal ñoo koy atteb yaram mooy nekk ci moom atteb bakkan mooy nekk ci moom waaye bu demee ba rey bakkanam rey yaramam ba dara desatu fa ba dee day dekkiwaat dund ci yàlla des fa yàlla day mel tamit booy xool koor gi loolu da ciy feeñ day mel ne fukki fan yu njëkk yi ak fukki fan yu ñaareel yi day dem ba rey sa bakkan ba ak sa doole ba doo deseeti dara boo demee nag ba kon foofu ngay àgg ci fanaa boo fanaa nag kon wala diggante soosu yow def nga ci taxalli ak taxalli tajalli war a am ci ni ko suuf yi di waxee mooy suuf yi dafa am ñetti étape ci sami cheminement jëm ci yàlla mooy foo xamee ne da ngay raxas sa bopp da ngay raxas sa ndab li ba li ci wurta nekk lépp set boo ko raxasee ba mu set beneen étape bi mooy def ci li ci war a nekk ci lu baax mooy sa bakkan dindi nga bon gi ba mu set comme wala bu doon ci am nit sangu na ba set solu ba jekk door a jàkkaarloog soppeem nit it buy dox jëm ci yàlla même chose dafa am waxtu woo xam ne dafa war a dindi li nekk ci moom ci mbon ak waxtu boo xam dafa war a acquérir ay jikko yu baax ak vertu yi yoon sens la meloon
boo ko melee ba mu mel nag doon nit ku mat sëkk leerug yàlla mën a sotti ko ci sa kaw mën a jàkkaarloog yàlla. booy xool tamit fukki fan yi weer yi fukki fan yu njëkk yi day mel ne da nga doon setal sa bopp fukki fan ak ñaar yi da nga doon acquérir jikko yu rafet yi fukki fan ak ñett yi nag yow dee nga sa kattan jeex na amatoo lenn lu bon lu nekk ci yow lu baax dong des ci yow leerug yàlla fi des nag pour wàcc ci yow pour jariñ la. kon dafa mel ne li tax fukki fan yu mujj yi day mel ne loolu lay symboliser ndax jeexal nga sa bakkan bi la daan forcé ci def ci lu bon wala sa bakkan bi la daan dugal ci ak tooxi doona dem na ba mënatul dara léegi sa ruu moo fi des boo ci farluwaatee nag di ko jéem a dundal ci fukki fan yu mujj yi mooy wan ne yow nituk ruu nga kon bu boobaa li ngay yàlla jaral na la man war ngaa mën a dajeeg yërmande yàlla jooju. kon loolu moo tax yonente bi aleyhi salaatu salaam wax ne nañ koy dundal ci fukki fan yu mujj yi ndax ñaare bakkan bu demee ba jeexal takk bu mën a tut ruu ñëw tinu ko ndigalu yoon sallallahu alayhi wasallam ne nañ koy dekkat nañ koy yeesalaat nañ koy dundal ci fukki fan yu mujj yi mooy sa ruu moo war a nag dekki foofu boo jëfee ngërëmul yoon ndigalul yonente bi aleyhi salaatu salaam ngir mën a am yool bi. mu ne tamit lu tax mbóot mi nekk ci fukki lu tóol mooy yàlla dafa tóol loolu yàllaa ko wax yonent bi moo ne yàlla inna allaha witrun yuhibbul witra yàlla dafa tóol mooy amul maas amul mappandoo amul lu ñu koy dendale menn moom la dafa tóol amul loo gis ci univers bi ak li yàlla bind lépp ñaar la min kulli shay'in khalaqna zawjayni yàlla moom dafa tóol bokkut ci lenn bokkut ci mbinde bi moo tax boo dee wër yàlla ak ngërëmam te laylatul qadr dañ ciy def lépp imaanan wa ihtisaaban mooy dañ ciy wut ngërëmul yàlla kon da nga koy wër ci fañ ko fooge mooy tóol ga kon loolu moo tax maanaam di ko def ci fukki fan yu mujj yi ak di ko def ci tóol gi loolu am na lu bari lu mu fi wax loo xam ne jotoon nañu ko wax ci jotaay yi weesoon mooy fukki fan ban bis lay doon ak fukki fan ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ni ko Ibnu Abbas waxe ak yeneen addis yu ñu ci indi ak yeneen ay athar ak i jeexat yoo xamee ne jëlee nañ ko ci mag ñi am na ku ne Usmaan ibnu Abil As dafa amoon ab xale mu ne ko waaw yow sama kilifa man dama seetlu ne ndoxum géej gi fukki dafa am ci guddi weer wi koor gi waxtu xam ne ndox mi day mel day neex te seetlu naa ko addi yëpp loolu bu jotee day neex mu ne ko bu jotetee wax ma ko ban guddi la ba mu ko jotee ba mu ko leeralee nee na ñu seetlu ne ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la ci loolu ñoom ñi jàppe ne am na yeneen tamit ñuy tegtaloo ci yeneen tegtal yoo xam ne it yëpp a wér yëpp ku ne boo ci jël sàkku ci ngërëmul yàlla imaanan waxti saaban incha allah te sukkandikoo ci addis ya nga foog ak tegtal ya nga foog incha allah da nga ci am ngërëmul yàlla da nga ci dajeeg weeru da nga ci dajeeg incha allah tamit laylatul xadr googu ngay wër soobee yàlla gis nañ fii ci yoonu murit am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci tënk boobu nga xam ne sëñ moo ko defoon bu yàgg am na ñu koy def ci waa Gédé ñu ngi koy def ci ñaar fukk ak juróom-ñaar am na ñoo xam ne tamit ndigalu sëñ bi Tuubaa lañ ci am kon sëñ Tuubaa mi yaatu moom dafa yaatal tënk ko ci benn rek benn dat boobu ñu jàpp ne ñu bari dañoo jàpp ne ci sëñ bi ci tënk boobu rek la ko tënk te sëñ bi tënk ko foofu sëñ bi am na ñoo xam ne ci ndigal la leen jox ndigal ñu koy dundal ci yeneen bis ndax comme yàlla dafa yaatu rek nañ ko yaatal tamit te xam ne foo ko ci wër rek fekk ko ci insha allahu taala am na tomb bu am solo it ñu taxaw ji fii mooy nee na weeru Ramadan yàlla da ci goreel jaam yi ci sawara guddi gu jot yàlla dana ci goreel alfu junni mooy junni lu baree bari la junni dana leen goreel ci sawara guddi gu ne loolu nag ndax lim bi dañ ko jee bëgg a tënk wala ngir wane bari rek la jublu jàpp naa ne jubluñ bu wax ne junni la rek lay goreel waaye mën na ko ëpp fopp waaye liñ jublu lim bu baree bari guddi gu jot dana ko goreel ci sawara
ci te ñooñu ñoo xamee ne dañoo yàlloo woon a dem sawara la mais bu demee ba guddik gi mujj ci weer wi yàlla lu toll ne li mu goreloon ci première guddi ba dernier guddi loolu lépp da koy multiplier gorelaat lu toll noonu ci mujjug weer wi am na tamit boroom xam-xam yi lu ñu taxaw ci wax ci sew-sew bu am ci guddi gi njëkk ci ramadan ak guddi gi mujj ramadan ban moo gën mu ne guddi gu njëkk dafa mel ne ku ci am doom kon da ngaa war a sant yàlla moo tax gis nañ Sëñ Tuubaa mu defal ñaari guddi yépp ay xasida njël mu gàttandu ko di ko sante yaaxaare day fen mel ne ku am gan loolu ndax yàllaa la gane si xéewal la gane si nga koy sant mu ne nag guddi gu mujj gi guddi teqalikoo la gis nga Sëñ Tuubaa it wala hu aydan fii wadaahi ramadan yaa xayra yaa dal busharati bil ayati wa suwari nee na nit yàlla yi day mel ne ci ñoom ku am doom ju faatu kon dafa mel ne bi mu leen di gane si xéewal a doon ñëw ci ñoom ñu war cee sant buy dem nag day metti ci ñoom dafa mel ne dafa xéewal guy dem la kon muñ moo fa des kon ku gis Sëriñ Tuubaa ni muy defee ci ñaari xasida yooyu da nga xam ne dëgg-dëgg li nit yi yàlla yi dund la ci wane dëgg-dëgg nee na looloo tax nag ñu ne bu fekkee ne weeru guddi gu njëkk gi mi lay ganesi guddi cant la te cant boo ko defee yow yàlla dalay dollil ndax yàlla moo wax ne la in shakartum la azidannakum ak bu dee guddi gu mujj gi moom guddi gu mujj muñ la te muñ yàlla moo ne ku muñ maa ànd ak yow ba faw léegi ñaar yi ban moo ci gën kon lu yéeme la ndax nekk ak yàlla moo dàq nekk ak ay xéewalam te muñ boo dee muñ da ngay nekk ak yàlla waxtu wu ne nekk ak yàlla nag moo gën nekk ak ay xéewalam te bu dee sukuru dafa mel ne ay xéewalam la lay yokk loolu ci nit yi yàlla yi am na ak jaaxale gu nekk ci ñoom ci nu ñuy teqalee bi gën ci ñaari guddi yooyu kon ñu yam foofu ba jataay bi di ñëw nag leeral nan lañ ko war a dundale ni ko sayyidatuna Aïcha laajoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bu weer wi jotee bu weer wi ñëwee nan laa koy dundale bu guddi gi ñëwee nan laa ko war a dundale incha allah ci jataay bi di ñëw ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة